بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي ارشدا والتفسير الجمعه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمه الله. di siyaare bokk ci di teew yëpp ci wala ak bu baax di tàmbali nuyu ak ziyaare bi ci borom jataay bi borom dëkk bi kilifa murid di Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ko ñaanal mu yàgg loolu dëgg ba li ñu liggéeyee ak ñu ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu ànd ci sama kër fekk mu tànn ko moom. amiin. di sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Sëriñ Tuubaa mi di ñaan yàlla fayal na ko yàlla taas ci ay barkeel. amiin. di sant Cheikh Mouhamadou Fadel mi ma boole Sëriñ Tuubaa di ñaan yàlla taas ci ay barkeel te yàlla fayal na ko. di li ma ko waxee sànq ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides yàgg ci loolu te wér boobu li muy liggéeyal ak li ma ko liggéeyal sëriñ bi lépp naa def sago noonu lañ ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp du ma guddal ci nuyoo beeg siyaar yi damay dal dugg ci li tax ñu teew fi ndax waxtu waa ngi dem sëriñ Fall junj na tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a gaar insha allah bokk ci dañoo sàkk ci noonu ñu waxtaan ci al-muridiyya haqiqatuha wa mabaadi'uha dëgg-dëgg murid mooy lan ak lan mooy cëslaay li ko sëñ Fall junjee rek dinañ ko lay taayal muqaddima mooy introduction tàmbalee ko suñ ko noppee jéem a xam li ak muridiyya mooy lan suñ ci jógee àgg ci cëslaayu muridiyya mooy lan murid bi li dugg ci murid bi ak li ci dugg buñ génnee li ci bokk bu tuddee li ci bokk rek li ci bokk li daal di leer dëgg-dëgg murid saadiq mooy lan ni ko suñ bu jàngalee ak murid saadiq ni ñu koy waxee ak ñu ko bëgg ci jamono ji di ko woote ñu ne murid saadiq lañ ndax moom la ñool duñ ko dañuy xool ni ko borom murid bi xamlee moom rek ku ca nekk bu loolu la ci yow da nga xam boo xam murid saadiq nga wala loo murid saadiq ak ni ñu ko waxee tarbiya boo xam nga yarak dafa laaj taqoo ak yare ak la doon jox ko waaye lañ moom murid su dee duñ dara tëj li ëpp ci li ñuy wax lépp nag dañ koy jëlee ci waxi sëñ bi rek ndax wala dañuy wax ne ko am ko du lakk kon gannaaw ngay raxaatu dem fee nga dem faa te kii moom lépp wax na ko li sëñ bi Mountakha di wax rek fàggu na lépp nañ tàmbalee ci moom di yem ci moom rek te jamono ji dafa àgg bi léegi ba nga xam ne boo tudd rek mu saaga la loolu eddi la am bàcc law sax soxla na bàcc law bu ne tudd ma bàcc law kan la Cheikh Mouhamadou ma sàmba dawlatu da ma xañane sa xalaat bi moo tax te fekk bàcc law rek la tudd kon ñuy siyaare ñëpp di leen dokkee ci weeru tedd yi ñu nekk ñu ñaan ñu dugg ci ak bismillah rahmaan rahim génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin liñ ci yaakaar te ko ci taxaw bu ko ci ñaan ko gën a gafaa def leen xasaay lépp yàlla ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi di ko siyaare moom bi nag na ko suñu sëriñ bi siyaare woon rek baytam yu siiw yooyu ngeen xamoon rek moom fi aksa ya sayyidan fil maali qalla sharwaahu wa ya muhibban fuaadi dahra maswaahu inni amitu li wajhi llahi zaidakum abghi bihi aylama arju wa ahwaahu loolu la Cheikh moom dafa boo xam sëriñam bii kon ñun tam ci loolu la ñu barkeel wax ko rek barkeel bu ca wax joojee yow moom sëriñ bi nga xam ne amoo dara ci loolu yow mi nga xam ne sama xol yow rek la bëgg ñëw naa ngir yàlla siyaare fi la siyaare si bu lay siyaare nag fi laa bëgg li ma bëgg lépp ma am ci ak li ma yaakaar kon tàmbali bi dañuy wax dañ koy tàmbalee ay wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jamono yi ñu weesu tàng na lool te ñëpp xam ngeen ko suñu kilifa yu bari bàyyi ko kon ñun yooyu ñu ngi tàmbali jaare leen masu leen te ñaan yàlla yërëm leen bokk na ci sëriñ Abdourahmane Cheikh Ibrahim ñu tudd ko ñu tudd sëriñ Dame bu soxna Atta dañu sàll boobu nag jëm si dëgg ñu soxna sëriñ Dame Atta sëriñ Dame bu soxna Atta sëriñ Moustapha bu Cheikh Salih Mbacké ci dem rek moom itam moom itam dañ leen ñu koy sàllaloo waaye loolu du ma ko sañ moo tax ma yelwaanoon mbokk yi dañuy bàyyi sàllaloo bi dañuy wax sëriñ Moustapha moom sëriñ Salih sëriñ Dame moom soxna Atta wala sëriñ Dame moom suñu àpp si Ibrahima Mbacké sëriñ Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Ahad sëriñ Mouhamadou Bachir moom Cheikh Ibrahima maam Thierno dañuy wax ne sëriñ Bachir moom soxna Anta Niang damay wax sëriñ Bachir Anta Niang Cheikh Mouhamadou Moustapha am ni moom suñu Moudou Mbenda def na xam de Baye Fall si bi jenn si naar jenn ñoom ñëpp nga xam ne bàyyi ko na ci diggante bu gàtt nekk
mën nga xaw a maaleykum salaam la jëm ci jëm waaw kilifa bu léegi nag jëm na tuuti di leen doon def ci bisu tey Cheikh Souhaïb al muallim al kabir kon suñu Souhaïb la nekk ni tam ci ndokkeel islam yëpp ci ndokkeel murid yëpp ci ndokkeel njabootu suñu Souhaïb yëpp te ñun ñëpp ci njabootu suñu Souhaïb lañ bokk yàlla yokk koy leer yokk koy xéewal te yàlla taasuñ ci barkeem Cheikh al Khadim kon ñu ngi ndokkeel Cheikh Abdou Mountakha di ko jaay ñu ko waxee ko ndokkeel ci weer wi di ziare bokk yi teg jëpp nag waa jumaa ji bu ñu ko tuddee weer moom dafa ci xet ba sëriñ Afia ak sëriñ Mamadou Amin ak liman yëpp Cheikh Abdou Amadou Bousso ñu teg ñu yóbbu ak ziare bi loxo imaam bi sëriñ Afia Bousso di ziare suñu ustaz Cheikh Alhaji Mbacke Jaxate ndax fii mooy daara ji moom dañuy wax rek li ñuy wax day nekk ala sabili bi baaxatuna ruddat ilayna ndax al ustaz karim bi baaxatukum ruddat ilaykum wax ko rek la baykat boo waxoon rek fa lil muallimi wa fihi tabjila kaadal muallimu an yakuna rasula su moom daanaka suñu jéegalu njëkk lañ ko doon fartaatoo wala li ñu xam ko su néew ñu xam ko kon dañ koy ziare dañ ñaan yàlla wéral ko te guddal fanam te guddal suñu fan ñëpp barke Sëriñ Tuubaa di ziare nag bokk yi teew yëpp góor ak jigéen wala nga wax ñi déglu ak ñi topp ci média yi ak fu mën a nekk biir réew mi ak bitim réew rajo yi télévision yi yëpp rek internet bi di ziare yëpp di leen bala wax leen bala ak kay sàkk ñoom ñaan kon li ñu sàkk ñu wax ko ci gàttal mooy murid ak murid mooy lan dëgg-dëgg ak ci lan la ci soo damay wax ne ci ñi xamal murid bi loolu yéen koy sonn di wër di raasaako ko dañuy dem ci sos murid bi rek li ci wax moo gën a wér lépp ndax moom mooy borom li ci moo ko sos te li ma ciy wax li ci ëpp dama ko jëlee ci benn téere boo xam ne majmuwa bi Cheikh Abdoul Ahad moo loolu nga xam ne ñàkk nañu bari ci yéen am nañ ko nga xam ne dafa bari yu ca nekk lool mu téere bu riche lool boo xam ne mën nañ koy def ay mémoire yu bari ak même ay thèse sax mën nañ ko def parce que dafa traité yu bëree te Cheikh Abdoul Ahad moo ko bind dajale ko jox ko turandoo Cheikh Abdoul Ahad bu Cheikh Souhaïb bu bind ko loolu yëpp xam ngeen ko dama ko junni dafa jàll lu bëree bëri nekk na lettre yu bëree waaye li ñu dañ ci am bu ñu tey rek ndax Cheikh Abdoul sax leeral na ne li ñu dajale teguñu ko ci lu ñu organisé ala nasab bu dee an xawfan min ad-dayaa daa ala nasab bala kay faj tabax wa ala al istifaa ala xasab al wuldaan wal ifaa dañ koo dajal noonu rek waaye mën nañ ci li jël lu bëree bëri téere boobu nag alhamdu wa shukr xanaa bu ngeen di jàng yéen borom xam-xam yi académiciens yi xam nga da ngeen a tàmm bu ngeen di dellu ci téere ngeen am lu ngeen tudd pour leeral ko fi ngeen jëlee li ngeen di wax da ngeen tudd ci bind téere bi bind téere bi mu tudd bind édition bi xam nga téere bi mën nga ko móol jàng móolal ko kon da ngay tudd ci téere bi tudd ci bind téere bi tudd édition bi tudd place bi ñu ko édité date bi ñu ko édité date bi ñu ko móolee loolu lépp amul ci téere bi doo tudd page bi dafa tudd ko bind tudd téere bi tudd bi ñu ko édité ak nombre bi ak date bi ak place bi ak barab bi ñu ko édité waaye lépp amul ci téere bàyyi rek li ko validé ba ñun ñëpp ñu gëm ne li ñuy wax lu wér la dafa wax ne tubiat bi isnin min al xalifa al Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Cheikh Abdoul ko validé rek yooyu yëpp dañu ko seet moom léegi yëpp li mu wax gëm nañ ko xam ne sëñ Tuubaa ko sëñ Tuubaa ko ñaari Abdoul Ahad yi rek benn ko defal mu doy sëkk Cheikh Abdoul Ahad al Kabir moo ko tudd Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Souhaïb doy na sëkk mastar moo tam tarik dat bi ñu ci tudd rek mooy bi mu koy bind ba mu àggee nee na daxwata yawmul arbia ñetteelu weer bi 1394 la bi ñu ko bind ci la àgg waaye téere bi amul édition amul nombre d'édition amul date d'édition amul place bi ñu ko édité amul maanaam ki ko taalif sëñ Abdoul Ahad wax ne maa ko taalif day wax ne dañoo dajale lu bari ci lettre sëñ bi kon waxi sëñ bi la waaye amul date bu ñu ko bind amul date bu ñu ko taalifee amul date bu ñu ko édité maanaam dañ bu ñu ko moolee loolu yëpp amul ci ak place bu ñu ko moolee waaye ñëpp xam ne ni Tuubaa lañu ko moolee loolu mën nañu koy xam ci dund bu ñu dund ak moom kon ndigalul Sëñ Abdoul Ahad lañ ko moolee kon lañ ca wax lépp gëm nañu dëgg la te yi dëgg la ndax kooku du làmboon te du defantu dama mas ci dabu daaxee ci am lu ma doon bind tudde woon ko les mouvements soufis au Sénégal
maanaam bëgguma ko traduire al xarakaati suufi sax ndax xaraka day xaw a woyof ba ëpp maanaam yëngu-yëngu suufi yi ma tudd ko al munazamaati suufi fi Sénégal am na jàng bu ma ci doon def ca biir jàng ba ma gisoon ne pour ñu nekk ci mbooloo mu ñu tuddee ñii ci suufi lañ foog ñaari mbir am lu njëkk la mooy dañu nekk jullit donc mënoo nekk suufi te nekk ko jullit kooku ba daaxatan leeral nañ mënoo nekk jullit te amul sëriñ kon ñaari élément yooyu moom dama léegi ma tudd ko al unsurul mawdu'i yi élément objectif ndax foog nga nekk jullit moom feeñ ko xam islam ak arkaan yëpp danañ ci dellu si foog nga am sëriñ doora mën nekk ab suuf yi sëriñ boobu nag am na nu mu war a mel lu ngeen di seq lu ngeen doxale ak na muy defee ci loolu moo tax ma doon xamle rek xamle boo jéem a xamle murid mooy lan maanaam gàttal ko rek pour ñu basé ci nag door a wéyal waxtaan wi dama waxoon ne dama daaxee ne murid daal mën ngaa wax ne kon mooy jullit ab murid ci sens bi ñuy waxi ab jullit bu nangu ni yàlla def sëñ Tuubaa te jaayanteeg sëñ Tuubaa mbaa ñu jaayanteel la ngir sëñ Tuubaa mbaa nga jaayanteeg nit ngir sëñ Tuubaa kon foog da nga nekk jullit da ngay nangu ni yàlla def sëñ Tuubaa da ngay jaayante mbaa ñu jaayanteel la jaayante googu dama ci mas am xissa bu neex lool te xéewale ci Cheikh Saliou am lu ma ko doon wax booba ci bayit sëñ fala yooyu ngeen di dégg baatu bu nu watiye bil irada lakum li koy ahla bi xarqi aada min baadi ma sharaytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha ya malatal kurama aw ya malatu karama laziltuma bayna al bara ya alama bi jaahi maxtumikum mufaddali xayr al awaaxiri maan wal uwal ba ci jeex salla alayhi rabbuna wa salama wa alihi wa sahbihi wa karima wa am lu ma ko ci wax ci gàttal mu ne ma yéen dañ leen a jébbaluwaale waaw foofu laa bëggoon dañu leen a jébbaluwaale ne ko alhamdulilah rabbil alamin kon nit ki mën naa jébbalu waaye mën nañ ko jébbaluwaale mooy jaayante rek moo lañ tudd jébbale kon moo tax ma ne kon nit ki da ngay nekk jullit jébbalu wala ñu jébbaluwaale la wala nga jébbalu ci koo xam ne sëñ bi tax nga ciy jébbalu waaye murid gi moom ne suy di sëñ bi kon loolu bu ñu jàppee boobu xamle murid ñu nangoon ko parce que murid gi moom dafa yaatu ba nu ne mën nañ ko xamle waaye loolu moom mën nañ ko ci dàkk mooy de mënoo ñàkk nekk jullit mënoo ñàkk nekk am sëriñ mënoo ñàkk jaayante ndax bu dee feneen mën ngaa am sëriñ te doo ko jaayante murid gi nag foog nga jaayante moom ndax loolu ko borom murid gi indee waaw ba tey dëgg-dëgg murid ak fu mu basé fu mu tagawoo ak lu ci dugg dañuy delloo ci sëriñ bi rek téere bii moo la wax ne sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu moo ko mool da cee am benn document bu doy waar boo xam ne kenn ci gouverneur yi fi nekkoon moo ay laaj yu mu laaj sëñ bi xam nga tubaab dañoo doy waar ay seytaane lañ bu ngeen demee ci xëtum ñaar fukk ak juróom-ñeent yi ak fanweer ba da cee am benn ay questionnaire ay laaj yoo xam ne laaj yu gàtt la yoo xam ne tubaab benn kenn ci gouverneur yi moo ko laaj sëñ bi ama hamsasin tubaab bi nag leerul kan la am na ci gëstu am na ñu soxna Kayma Toma nga xam ne bokk na ci gouverneur yi mujj nekk Sénégal ndax ni ñu waxee ci lettre dañuy wax ne min amiri ndar mooy bu ñu ko waxee ñooy borom ndar lañ jublu te boobu ci wolof dañaan wax ñaari borom ndar dana am borom ndarum ndar ak borom ndarum Ndakaaru borom ndarum ndar boobu mooy gouverneur du Sénégal borom ndarum Ndakaaru mooy gouverneur de l'AOF parce que xam nga ne Sénégal moo doon capital AOF boobu ci jamono système colonial boobu Sénégal amoon na gouverneur boppam mais mu amoon gouverneur itam bu l'AOF nga xam ne Afrique de l'Ouest occidentale française bépp moo ko jëlif kan la ci loolu lu ñu mën a gëstu la xam naa sëñ Fall ñoom ñuy gëstu ko di danañ gëstu loolu waaye li am solo rek mooy kenn ci ab gouverneur moo ko laaj sëñ Touba bu ngeen damay indi laaj yi bu ne indi tontu sëñ bi nga xam ne boo murid gi fu mu ko teg fu mu basé woo fu mu jógee lépp da ci leer te ci nettali sëñ bi ma jëlee ko ci téeréb sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu fukki laaj la ak juróom-ñett la ko laaju gàtt la yoo xam ne damay wax ne laaju policier la boo ko seet xam nga gouverneur yeeg ñooñu ñoom ñëpp ay policier lañ rek seen mission principale moo doon doyal France ak lu fi saxal France te lu yëngul ne dañuy defe ne mën naa yëngal France rek dinañ ko xeex muy sob looy naan day jëm a piège sëñ bi di ko posé question yoo xam ne bu ngeen ko dégloo ay laaj yu gàtt fukki laaj yu juróom-ñett waaye boo ko dégloo ba déglu ca tontu rek da ngay xam ne xamul kam doon waxal da ko njëkk wax ne ko yoonu murid fan la sosoo ca tàmbali ba nga xam kon day mel ni koy laaj nit man kan la ci yoonu murid sosoo ca tàmbali ba kooku fu mu juddoo fan mooy barabam bu mu nekk ñen ñoo ko topp ñëkk topp lan la bëgg ki njëkk sos yoonu murid lan la bëgg ci réew mu la nekkoon fan la faatoo kon jàpp nañ ñi da ko sosoon taxawal ko ba faatu ba nekk ba fan la faatoo ñan ñoo ñi des ci yoon woowa léegi
yoonu du yàgg woo nga xam ne kooku sas na ko parce que man ba léegi di leen laaj ñen ñoo ci des ne ko kan moo njëkk a yeesal yoon wi ci Afrique de l'Ouest gi ñu nekk ba ne ko yoon wi fan la duggee ci Sénégal kon boobu mu ngi jàpp ne ba tey yoon wi kon lu jógee bitim réew la ñëw sëñ bi fan la jaar ba ñëw Sénégal ñi ci bokk fan lañ gën a bari ak ñi ci ànd fu ñu ko jëlee ci waaj ki may waxal ki may laaj lan mooy histoire yoonu mu rek lan mooy taarixam ñen ñoo ko jiite léegi yow miy tontu lan mooy sa cosaan kañ nga dugg ci yoonu yow bi ak ñen ñoo jël yoonu ci yow ba noppi nag teg ci ab question piège boo xam ne mu la tëjee question boo xam ne day mel ne ndëgg sa tax la looy wax sa bopp ma axbaaruhu fi nafsihi nga xam ne lu doy rek léegi damay wax ne ay question la yoo xam ne question ay piège la mais dafa am napra policier day mel ne alkaati buy enquête da ngay poser question gàtt ngay wax mu lay seetlu boo benn baat rek mën nga wax dugal sa bopp waaye booba nag xamul ki muy waxal fukki laaj ak juróom-ñett sëriñ bi tontu ko lam ko njëkk a tàmbalee mooy dafa njëkk a bind suratul ixlaas bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga xam ne mooy bu dañuy wax ne yàlla bu doon am carte d'identité loolu mooy carte d'identité te dañuy wax ne mooy sulusul quran boo ko jàngee rek ba lang jànga ñetteelu xaaju alquran mooy tawxid bi imtiyaaz nga xam ne bu ñu wax tawxid dëgg suratul ixlaas moo ko wane yàlla kenn la jurul kenn juru ko mu cappacooy la kenn du mel ni moom kenn du melul ni moom daal tàmbali nag ne ko tontu yi sëñ baa ngi tontu léegi questionnaire bi ko tubaab bi posé ne ko bu dee loo aju ci ku sos yoonu murid ne ko tariqa al muridiyya al imaanu bi tawhid wal islaamu bi fiqh wal ihsaanu bi tasawuf nga xam fa mu doon séntu ak ci ko sëñ bi tontoo ne ko da ngay gëm yàlla ci tawhid xam ngeen ko gëm yàlla gëm malaayika yi gëm dekki gëm qadr gëm siraat gëm baas nangam gëm qadr waaw wal islam bil fiqh islam da nga koy gëm ci fiqh islam ay shahada yi sawmu ramadan iqamatu salat ita zakat hajjul bayt liman istata'a ilayhi sabila mooy juróomi ponk islam yi ngeen xam wal ihsanu bi tasawuf rafetal ci tasawuf nga xam ne boo xoolee sëñ baa ngi koy delloo ca hadisu jibril bu yàgg ba ngeen xamoon alayhi salatu wassalam te Sidna Omar soloo ko xam ngeen ko ba waa ji ñëwee mu ne yonte fa toog nañ ko fàttali rek ngir ko xam mooy base bi sëñ bi teg li muy wax lépp gannaaw bi nga xam fa mu ko delloo sori na yonte dafa toog ak gaa yu baax yi saxaaba yi di waxtaan ak ñoom benn waay ñëw ñu ne waa ji dafa ñëw solo yére yu weex nuruwul ne ko sonn la fëndut bu noppi ñëw bu sës i tànkam ci tànk yonte bi ne ko Muhammad xamal ma sama diine lan mooy islam lan mooy iman mu ne ko iman da ngay gëm yàlla gëm bis penc ba gëm dekki ni ngeen ko xamee gëm ab dogal gëm siraat gëm àjjana gëm sawara gëm malaayika yi gëm téere yi mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko lan mooy islam mu ne ko mooy da ngay seede ne yàlla kenn la nga seede man mi yàlla ma yónni ngay julli di wax koor def aj boo ko makkee boo ko mënee ngay dem aj di génne asaka di dem makka boo ko mënee di woor weeru koor mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko lan mooy ihsaan ba tey waa ji mooy laaj Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne ko ihsaan mooy ngay jaamu yàlla mel yaa ngi koy gis te boo ko gisul mu wër na la moom mi ngi lay gis mu ne ko wax nga dëgg daal di jóg dem jóge gaa yi jaaxle sallallahu alayhi wasallam ne ndax xam ngeen kii ñu ne ko ñun koy yow mi ki yàlla yónni dañoo jaaxle ndax ku toll ni yow mu ñëw ni mu la ñemee ñëw bu sës i tànkam see tànk da koy wax mu naan la di la laaj waxuma nag ngay wax mu naan la wax nga dëgg mu ne kii Jibril la dafa ñëw di leen xamal seen diine Jibril la dafa yor meloom nit waaye dafa ñëw dina xamal seen diine nga xam boo xoolee nit ñi niñ melalee ni baaj yi da ngay xam lu meloom nit parce que bu arab yi bu ñuy tukki dañuy war fas wala gëléem te arab yi dafa bari poussière te boobu nit ñi bariwul nga xam ne ci ëpp xamante nañ te mbooloo mi kenn xamu ko yoon ndax kenn xam na ko ci yéen mu ne ko déet kenn xamu ko de mu ne nag gis ngeen ko fëndul yére yu weex tàll la sol kenn xamu ko ci mbooloo mi te nurul ko sonn mu ne kii dafa yor meloom ni waaye Jibril dafa ñëwoon leen xamal seen diine foofee rek la sëñ bi delloo murid bi al iman wal islam wal ihsan dana ko baamu lu bari bari ci wax ci li ñëw kon foofu la ko teg ci iman ak islam waaye dama prise al iman bi tawhid wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf da ngay rafetal teg ca tasawuf bu set wecc bu jëb yàlla fu mu juddoo nag sos yoon yi fu mu juddoo mu ne ko képp ku judd ci réewu jullit ji rek fu mu juddoo foofu la foo mën a juddoo ci réewu jullit ji rek kooku foofu la juddoo foofu dat boobu la juddoo mu ne ko fa mu fu juddoo nag mu ne ko moom itam noonu ko saalik fu ko fi juddu ci nit ku baax ci réewu jullit ji rek ci murid gi nga bokk mu ne ko ñen ñoo ko njëkk a topp nag mu ne ko al muta'allimuna bil qira'a mooy ña ko xam dañoo xamoon te jàng ay borom xam-xam ko njëkk a topp nga xool piège ba mu ca jublu woon yàpp ne rek falax joo xam ne gars yi xamul fu ñu jëm wala ñu xamul kii ñoo ci dugg mais mu ne ko nag ña jàng te xam
ñoom ñoo ko njëkk a topp mu ne ko lu mu bëgg yoon yi mu ne ko bëgg jëmmi yàlla murid jëmmi yàlla rek la bëgg wa maqsadu fawju llahi ta'ala al-karim mu ne ko yenn réew la nekkoon di wër ci sos yoon wi mu ne ko daal kooku daal mi ngi doon wër ci biir réewi jullit yi kuy wër ci jullit foo mën nekk di wër ci réewi jullit rek ci murid nga mu ne ko fu mu faatoo mu ne ko kilifa yu baax yi fu ñu faatoo ci réewi jullit yi rek foofu la kooku la faatoo fu waaye baaxee rek ci réewi jullit foo nekk rek ci yëf yi nga bokk mu ne ko ñu des ci yoon woowu léegi dëgg-dëgg nag yoonu murid dëgg-dëgg ku ñu ci des mu ne ko albaqun en traite xalima humul mu'minuna al muslimuna al muhsinun haythu kaanu nga xam delloo na ko ci ñetti mustalax yooyu ñu waxoon iman al islam wal ihsan mu ne ko ak fi mën a nekk rek ñoo des ci yoon wi mu ne ko ku ko njëkk a dekkal fii ci Afrique de l'Ouest mu ne ko ku ko njëkk a dekkal fii ci Afrique de l'Ouest dama lay wax ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jili wa Cheikh Abul Hasan Chazali wa Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu alayhi ridwanullahi ta'ala Cheikh Abdul Qadir Jaylani ak tariqa Qadiri la bëgg a wax ak tariqa Chadiliya ak tariqa Tijaniya ne ñoo ko dekkal fii ci Afrique de l'Ouest xam na li ñu jur mooy ñoom ak seen ñi leen topp ndax ñoom personnellement nekkuñu duñu fi Afrique de l'Ouest mais seen i muqaddimi nag waa cheikh yi fi nekk ñoo koy dekkal beneen laaj ba mu ne ko kañ la dugg ci réew mi yoon wi te kañ la dugg ci réew mi mu ne ko dugg na fi jaar ci cheikh si mu nga xam ne sëriñ si nga xam ne dañoo àggoon ci yàlla tey àggale ci yàlla ak fi mën a nekk rek ñoo ko wommat ba indi ko fi kuy àgg ci yàlla tey àggale ci yàlla te dib sëriñ ñoo ko fi indi loolu mooy tontu fukkeelu laaj bi fukkeel benn mu ne ko fan la nga xam ne ñoom ñoo fa gën a bari mu ne ko daal li ma la mën a wax daal mooy fii ñu toll amul fenn ci réew yi foo xam ne ñi des ci yoonu dëgg-dëgg yi bari nañ fa amul mu ne ko ñan ñoo ko njëkk jël ci yow ci gaa yi ñan ñoo ko njëkk jël ci ñoom mu ne ko ña nga xam ne dañoo bëgg yàlla kilifa yu baax yi bëgg yàlla ak nit ñu baax ñi bëgg yàlla ca yemoon a yonante ba fi muy waxee ak yow ku ma sa bëgg yàlla te baax te sellal rek da ngaa wax ne ci yoon nga bokk mu ne ko lan mooy histoire am lan mooy histoire am mu ne ko histoire am daal mooy ma nga tàmbali ca gaddaayu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba fi may wax ak yow ca gaddaayu yonante bi ba fi may wax ak yow ila Hamshasin donc 1345 waaw mu ngoog mu ne ko fa min al hijra nabawiyya ila Hamshasin mu ne ko ñu ko jiite léegi nag yoonu ñu ko jiite mu ne ko ñu wér dëgg-dëgg mu ne ko daal li ma la war a wax mooy ñu wér ñu ko jiite amatu fi léegi nag foofu sëñ bi defal lu néew xam nga fukki laaj ak juróom-ñett la ko laaj waaye bi sëñ bi laajee fukki ak juróom-ñett ci da ko dëxal ci benn tontu wax ca lu doy waar nag lu doy waar mooy li may wax ne sëriñ bi doxalinam day tàmbalee ci loo xam ne da ko bokk ak ñëpp bu noppee nag dem ci li ko yàlla jagleel moo taxoon bi may xam ne ma ne leen ba ma koy jéem a xamle ma ne da ngay nekk jullit bu noppi gëm ni yàlla fi yàlla teg sëñ Tuubaa ndax am na fu yàlla teg fa xam ne kenn fekk ko fa te moo koy waxal boppam mu ne ko nag kilifa yi nag fii ma lay wax ak yow man damaa wax ne génn kilifa desutu fi kuy leeral ak bu dëggal dëgg desutu fi mu ñëw nag léegi ne ko cosaanu ki lay tontu nag fa usuluhu mu'minuuna muslimuuna muhsinuun nga xam ba tey fa mu koy delloo rek ñu gëm yàlla di nekk ay jullit di rafetal di ko teg ko ci tasawuf mu ne kañ la dugg yow mi tontu kañ nga dugg ci yoon wi maanaam yow Sëriñ Tuubaa kañ nga dugg ci yoonu murid yi mu ne ko dugg na ca ba nga xamee ne moom dafa nekkoon di yaakaar am gaa yu fi nekkoon mu yaakaar ne kat ñu dëggal lañ gaa yi ñu fi nekkoon ci kaw mu yaakaar ne ñu dëggal lañ mu dem ba mu yàgg mu leer ko ne mbir mi demeewut noonu fa ghayyabahu llahu ila al bahr yàlla yóbbu ko ci géej gi nga xam comme ni ñu tàmbali taxsis bi yàlla yóbbu ko ci géej gi mu ñetti wird yooyu bu tudd muy wird Tijaani wal Qaadiri wa Shaadili mu jot ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi doone wasita bi la wasita da ko jot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu ne bi sababi kasrati xidmatihi lahu xam nga darajatul xidma boobu te day ñëw di meneen mbir lu garaaw nag topp ci rek ba tey sëñ bay bind de mu daal ne rek yàlla def nag jël alquran ak islam dégg ko Sëriñ Tuubaa wallahu ala ma naqulu wakiil dama lay wax ne kon dañu teewule ci li nga xam ne da ko bokk ak ñëpp ci zaahir waaye day dem ma ci yàgg nag mu xamle boppam nag nazaani min al waral baqi yooyu may wax nazaani min al waral baqi al xadim allamahum bi annani al abdul xadim radiyallahu taala anhu ndax islam beeg ihsaan beeg islam bi yooyu moom ñëpp ko bokk ci zaahir def na ci li kenn deful waaye nag bu nekk xadim dem ba nekk yàlla di jël alxuraan ak islam di ko dénk loolu beneen mbir la bu noppi ni wallahu ala ma naqulu wakiil waxuma waxi daanukat waxuma waxi xaal waxuma waxi shataha li may wax lu leer la yàlla ko séddeel
gis sëñ bi day tàmbalee ci lu simple di gën a jëm la gën a ko li gën a kéemaane day tàmbalee ci li mbokk ñëpp di jëm ca la ko yàlla jox moom rek mu dem ba foofu ci boppam nag muy xamle boppam ci mbindam moo xam ne moom ci bopp mooy xamle boppam moom itam noonu la ci def nga xam lii mbindum sëriñ bi la ñàkk ñu bari ci am nañ ko waaye boo ko seetloo dama ci bëgg a wax ci rek ci démarche bi ci doxalin bi mooy day tàmbalee ci li mbokk ñëpp daal di nag daal di àgg ci li ko yàlla jagale moom nag waaw ndax bu fekkee ne dafa wax ci kayit wi ne mi ngi xam ne képp koo xam ne xamoon mbirum ki bind araf yi képp ku xamoon mbiram maa ngi lay nuyu bi nga yeyool gannaaw ko ma di la xamal ne ki bind araf yi musul tooñ yàlla musul tooñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam musul jëmale ci kenn ak neen ci dara gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ma ànd xelam ak léegi tey nag dafa bëgg leeral mbir moo xam ne dafa bëgg mu leer naññ bu fu jógee wax lam dootu am loolu moo di nga xam ba tey bi ngi tàmbali ci li mbokk ñëpp yàlla mooy sama buur loolu moo ñëpp ko bokkaar rabbi wa sayyidina muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nabiyyi wa rasuli yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent mooy sama moo lañu yónni ci man alquran mooy sama tegtal dalili wa hudaya wal islaamu diini islam mooy sama diine wal kaabatu qiblati xabla mooy sama xibla wallahu rabbi loolu moom moo ko ñun dong yëpp ci zahir ñoo ko bokk bu ñu julli makka la ñu jublu ñoo bokk gëm alquran ñoo bokk gëm yonent yi moo bokk gëm loolu yàlla seeta ko mu jógee fa nag léegi dem ci li ko yàlla defal moom allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana wa qurrati a'yunina wa jannatina wa junnatina wa wasilati ilayk nuyoo julleem gu tedd googu muy def nga xam ne mooy pekkam mooy ajjanaam mooy léppam mooy wasilaam ab sëriñam bu muy jaar fu àgg ci yàlla daal ci teg ay bayit yoo xam ne da koo génne nag ñu wax pelmel da ko génne ci xasida yu bari yu bokkul daal ne tàllal sama loxo jëmale ko ci keneen ku dul yàlla di ko jaarale ci barke bi yonante bi su ma ko defee day mel ne loolu damay gàllankoor far waaw mënuma sàkku ci lenn lul ci yàlla laa koy sàkku di ko jaar ci barke bi yonante bi su ma ko defee ci leneen rek loolu damay gàllankoor far te yàlla aar na ma ci lu ma bëggul te kan dara du ma gàllankoor ma di yëdi li ghayri rabbi bin nabi man qaadani fi safari watanu bi haylulatun bayni wa bayna ma uhib dal ne yàlla jox na ma xéewal yoo xam ne ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam sama wasila yu tooy xépp la yu neex la yu dul jeex la dal ne Muhammad mooy sama wasila mooy sama sëriñ mooy sama wéetuwaay moo may fegal noon yi moo may fegal aw lor moo may fegal njaqare moo may fegal coono sama daraja nag man kaw ni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi sama daraja mooy dama nekk di jaamu yàlla di liggéeyal di jaamu yàlla bay doomi abdullah bi lu may laaj nag ci yàlla laa koy laaj di ko jaar ci yonante bi ak saxaaba yu mu tedd yi dal nag ba tey xam nga loolu moom ak ñaan la taxawaay tolluwaay la waaye li ci toppat nag mooy gën a doy waar mu ne ahlu badar ay nga xam ay gaynde lañ ñooy nekk sama kanam ku ma jéem a jëm ci man baa nga jéem a lu noona ñooy sàkk ci yow pexe doo ko fekk yow ahlu badar beneen mbir la ndax am na naar bu ko sa laaj ne ko ahlu badar yi ngay war faral di tudd ñan la saxaaba yi lu xeex la mu ne ko dir saxaaba yi fàttali bu yàgg ña nga bar sax mu ne malaayika yi laaj jublu mu ne ko ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la bokk mu ne ko mooy seen jiit lu ba tey nag xam nga tolluwaay la boo xam ne kenn mësu dégg ko li wax lu ni mel ahlu badar yi malaayika yi ñi ngi fi nekk di ànd ak man fu mu jëm ku jël lu dul man jëme ci noonu ku jël lu dul jëme ci man ñoo lay fagaagal kooku beneen mbir la te wax ne ay malaayika lañ ak ku añaan képp ku jublu ci man te tuubuloo bëgg maa lor mbaa nga bëgg lu ñaaw jëm ci man da ngay sànku alko bu faaw yàlla moo ma ba tey mi ngi sant yàlla moo ma nooyalal xolu bindee fii ku mel neneen nag yàlla da ko jëme ci keneen waaye da ko jëme ci man ba tey muy doy waar ahlu badar ñu doy waar mu tege ci te ne su ma bindee man arshul maliki day yëngu ida katabtu ihtazza arshul maliki wa ihtazza bi tasbihi kullu maliki malaayika yaag ñëpp dañuy rëng-rëng loolu doy waar la lu doy waar la dellu ci ne bind naa ay mbind yoo xam ne day daw diggante arsh ak kursi yi te day far ak sikki sàkka de moom yàgg mooy daal li gën a gàtt daal yàlla daal jox na ma ci barke bi yonante bi loo xam ne ku jege du ko xam ku sore du ko xam madali allahu bi xurmati nabi maa la yaraahu aqrabun aw ajnabi muy lu doy waar nga xam ne texte bi rek boo ko doon jàng mën nga ci jëlee yu bare ndax bi daa boo wax ne ila kulli man lam ya'lam bi amri katibi hadhihi al-huruf salaamun la'iqun bihi amma ba'd
fa in katiba hadhihi al-huruf lam yadhlim Allah tabaraka wa ta'ala wa lam yadhlim rasulahu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa lam yuwajjih ila ahadin bi'awni Allah tabaraka wa ta'ala wa bi jahi rasulihi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam batilan mundu aqil fal-yawm yuridu an yunabbiha kulla man lam ya'lam bi amrihi tanbihan la yakunu ba'dahu shakk loolu mooy lan Allah tabaraka wa ta'ala rabbi wa sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyi wa rasulihi wa wasilati ila Allah tabaraka wa ta'ala wal qur'anu dalili wa hudaya wal islaamu diini wal kaabatu qiblati wallahu ala ma naqulu wakil daal nag allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana wa qurrati a'yunina wa jannatina wa junnatina wa wasilati ilayka daal ki teg baytu yooyu nga xam ne nag day mel ne ci la ko tënkee si ñee ko mbir mi maddu yadi li ghayri rabbi bin nabi man qaadani fi safari wa thunubi haylulatun bayni wa bayna ma uhib asamani rabbi mimma la uhib madda wasilati ilayya rutaba minhu janiyan wa aduwi qartaba muhammadun wasilati wa junnati anil aadi wal adha wa jannati darajati kawni abdullahi wala mooy seen xadima abdihi ibni abdillahi ila ilahi llahi wa rasuli maa sahabihi amin tusuli man amani bima yasu aw yadur wa lam yatub fataka zu qadin wadur nga xam ne boo xool da nga xam ne ci bayt yi ci xasida yu bëri yu bokkul lu ko jëlee la yanil xuluba rabbul alamin wa li siwa durri yasuqu man yamin idha katu tazza arshul malik damay wax rek foofu dafa am sew sew bu ci nekk boo xam ñu su ko wax arash maanaam widdul maanaam idha katu arshul malik arash maanaam du neenul daal am na lu ci nekk xam naa loolu lay bañ a tudd waaw idha katu tazza arshul malik wa tazza bi tasbihi kullu malik dégg nga suñ fal yoo bëgg a wax zintu makatiba taduru bayna al arshi wal kursi yi tam xol may na li ma bind day jëmbeelu diggante arsh ak kursi yi muy lu doy waar fi mu ko signé rek moo ca gën a jaxal li ngeen dama ba ngeen xam ne li may wax li muy rëy rëy ma daliyallahu bi xurmati nabi ma la yarahu aqrabun aw ajdab loolu moom mooy njaboxtala wax li ma yàlla jox ci barke bi yonante bi li ma yàlla jox ci barke bi yonante bi ku jege du ko xam ku sore du ko xam radiyallahu anhu kon daal di subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alhamdulillahi rabbil alamin muy lu doy waar nga xam ne toujours dafay jóge ci li mbokk ak ñëpp dem ci loo xam ne moo cay wéet waaw sallallahu radiyallahu anhu kon moom xam ne ne boppam fii kon xam ne leen ci li ko yàlla may xam leen ne fi mu nekk xam leen ne bokkut ak kenn al muridu sadiq ñu dem ci kon sëñ Fallou ndax damay toppandoo sëñ bi ndax sëñ bi fukki question juróom-ñett lañ ko posé mu tontu fukki ak juróom-benn dëxëñ ñettee ci des man tam su may tontu dama dëxëñ ñettee ci des waaw mais damay ñëw ci xaqiqatul murid yi xaqiqatul murid itam dëgg-dëgg murid moom dafay yomb sëriñ bi moom murid ni mu ko waxee rek waaw ndax sëriñ moom nee leen moom kenn dégg nañ fii Cheikh Abdoulaye sax mu wax ne sëriñ bi moo tax ñuy wax murid koo xam ne boo amutoon kenn du wax murid kon bu ñuy wax murid yaa tax moom mi tax ñuy wax murid nag lii la wax ci murid sa def kon jërul ñu wutu sore moo ne jàngeen ko ba tey ci xasida yi ne meloy murid dëgg-dëgg daal ñeent rek la da ngay dëggal ci bëgg sab sëriñ da ngay jëfe ndigalam saa bu ndibali génn rek jëfe ko te bu ca am dara looy gaaral sëñ bi wax na ko waaye déedéet sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi haythu warat wa tarku al-i'tiraad mutlaqan walaw bi batilin alayhi fi ma qad rawaw wa ma huwa salabu al-ixtiyaari li husni dhannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadhihi sifat min al-muridina fa yudrika as-suqa donc kon ñeenti melo yi rek da ngay dëggal da ngay topp sa digalu sëriñ te doo ca gaaral dara ba noppi amatulooy tànn da nga yem ci loxoom rek tàmbalee ci moom yem ci moom mu ne nag fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudrika siqaat kenn ku rek da ngay seet sa bopp nag ndax ci nga bokkam déet kon bi ma formule istifaat ngay def rek dëgg gi ndax dëggal nga yàlla ci digg su sëriñ ba mën a wax ne murid sadiq nga ndax ndigalu sëriñ bi doo ci am looy tikk sàkk lu mu wax rek nga def ko sëriñ bi wax na ko waaye sëriñ bi wax na ko waaye boo demee déedéet amul waaye sëriñ bi kii lu mu xas wax waaye amul waaye da ak condition mu nekk sëriñ bu mat sëriñ te sëriñ bi dana ko indi du caa génn ku jóg rek def sëriñ laa sëriñ la ñi nga xam ne du caa génn ku jóg ne murid laa rek murid la murid sadiq la déedéet lépp sëriñ bi dana ko leeral kon te it ndigal li bu jógee amuloo ci gaaral su ko waxee woon nii de wala sëñ bi dafa lii sëñ bi day lii déedéet ak it amuloo ci tànn yi dem bu ko waxee woon nangam bu ma sasoon nangam bu ma defoon nangam bu déedéet lu sëñ bi wax rek ndax wax na ne sëñ bi tax muy wax sëñ boo xam ne yàlla koy digal sëñ bi dañ ko waxee sëñ bi mu ne nag al murid mooy koo xam ne doo bëgg dara lu dul yàlla al muridu laa man laa yamliku shay'an wala yamliku shay
mu ne boo nekkee murid dëgg da ngay am ak bëgg-bëgg da ngay am ak irada waaye tax nga bëgg dara dul yàlla su boobaa nga xam ne kii am murid la waaye fekk yaa ngi am loo bëgg rek day mel ne minoo des na kon sëñ Fallou lii day yomb bu ñu waxee kii murid saadix ni ko sëñ Tuubaa waxee ku nekkul ku melo yooyu dajewul ci yow rek nga xam sa bopp day daal yomb lool dëggu gi bëgg sëriñ bi ngay bëgg jëfe ay digalam doo am loo cay gaaral ak loo cay wax waaye ak it doo am lay tànn fu la sëriñ bi jaarale da nga jaar fa waaye nag ak condition mu nekk sëriñ motum sëriñ kon loolu mooy critère wala maa yi nga xam ne moom la sëriñ bi dugal léegi nag bu nit jógee nag demal murid sadiq laa ci gàttal ndax ko waxtu waa ngi jege ba tey bu jógee ne murid sadiq laa dafa mel ne comme damay wax ne ñaari biir mën na ko waral imma yéen a ju rafet gis martab bi nga xemeem ko xamul ne waaye xemeem nga ko rek mën a murid sadiq laa dama ko xemeem rek bëgg ko nekk loolu mën na ko nekk boobaa nag xañ na dara nekku ci ndax da nga ko xemeem bëgg nga ko xañ na àgg ci àggoo ci gis soo loolu yow da nga ko xemeem rek xam ne lu baax la ngay ñaan àgg ca ndax xam nañ fi kilifa gu baax boo xam ne daal wax sëriñ bi bu ko sëriñ bi ne loo bëgg mu ne ko mel ni yow rek waaw boobu ne ko loola faat na am lu ko ci teg xam ngeen ko du ma tuddi kenn waaye xam ngeen li ma bëgg a wax kon nit ki mën naa bëgg tudde bopp murid sadiq ngir yéene ju rafet husnul niyya ndax gis martaba bi mu xeemoon ko nit ki mën na ko bëgg itam ngir bëgg àdduna bëgg àdduna tu lay am jóg rek dégg muy daraja yoo xam ne wala martaba boo xam ne rëy na nga yaakaar ko nga bëgg àdduna bëgg loo ci jëfal ba ko utiliser tax nga ne murid sadiq la waaye yombiwul noonu ndax wala koy nit a nekk dafa am fu ndànk fu ñu daan jaaree ay tarbiya ay tazkiya ay tasfiya ay tahqiya ay tarqiya yooyu nga xam ne dañ daan jaar ñu wulli la dañ koy wulli comme ab jar dañ ko jëlee bu ñu ko feesee yéen kenn ñoo jariñoo ko dañ koy wulli yóbbu ko ci laxunde yi fu ne ñu daane ko ci weer ko tapp ko ba dor ko mool ñu mën ko jariñoo waaye doo jël ab jar rek nga dala jël ne leer ko ñu julli du sotti foog ñu am fu ñu ko jaarale nafs bi ci bopp nañ koy tàggat nafsul amarati bi suu an nafsul lawama an nafsul mutmainna an nafsul radiya an nafsul murdiya yooyu yëpp dañ ci daan jaar muy ay étape ay marahil yoo xam ne nit ki da cee jaar ñu jaarale ko ci ba mu door xëy ne murid sadiq la waaye doo tëb rek ne moom laa nekk te itam dañ ne sëñ bi am na ko ma sax ne ko kii di sama taalibe rek gërëm naa ko mu ne ko yow nag ku la gërëm waaw ko yow ku la gërëm kon nag taxamus li muy wax taxamus martaba loolu ak bëgg àdduna lay doon su fekkee ne tafsir bu njëkk bu ma wax moom la nga xam ne da nga ko xemmeem bëgg ko nekk loolu dama yaakaar ne wàññiwul dara te booba da nga góorgóorlu par nekk ko loo xam ne wala nga dégg ne dana ko tax am nga góorgóorlu ca waaye bu fekkee ne da nga ko def ngir bëgg àdduna nag kooku bëgg àdduna moom kooku da ngay nax sa bopp waaw da ngay nax dama koy wax ne fii sëriñ bi bu njëkk bala ngaa àgg ci maratib yooyu da nga am foo jaar ñu tàggat la ngay wéet loolu lañ xamoon ci suuf yi bu njëkk dañuy isolé wu nekk ci xunt yi nekk ci kaw doj yi nekk ci garab yi duñu liggéey duñu jëng duñu def dara ndax di wér daka ñaan ak jàng alxuraan sëñ bi day wax ne nga boole loolu lépp nag mu boole ci nag indi la xasida yoo xam ne day defar te doo àgg ci loola tawassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu rabbaka aghnaka ma aghna kon mbindam yi day àggal ci yàlla mën naa am fa nga xam taqlid yi fa leen daan jaar bu njëkk sëriñ bi dafa taxañ loola damay wax ne sëriñ bi dafay istisna sëriñ bi exception la maanaam day sobari yàlla joo xam ne fa nit ñi daan jaar ak fi ñu jaar du bokkul tawaytu tariqal qawmi waxtam ti daax yi wax na foofu ne mu ko waxee nga xam ne matx boobu muy wax sallallahu alayhi wa sallam di ci def révolution bu doy waar ndax bu njëkk matx dañ ko daan def li takassub wala ngay matx ngir ñaan wala moom mais matx yi da koy def ak jaamu yàlla nii bi matx yi aayantu rebx yi donc damay wax ne boo doon gam-gamle diggante martabatu murid sadiq ak ci yeneen maratib yi am ci institution yi ci àdduna rek mbirum àdduna yi xew rek moo xam armée bi la wala ci civil bi la wala yooyu rek mënoo tëb rek tey ne ni man colonel la y a une institution militaire boo xam ne dañ ko organiser mu am ay règlement am fu muy jaar nga am foo jaar ñu war la tàggat nga jàng ko donc ba àgg ca commandant capitaine xamu lan nangam comme li napp ba nekk colonel mais mu doo tëb rek ne colonel la soo ko defee siiwal ko mu dëgg ci yow man am na fu la jaarale wala nga tëb ne général la tey wala ma tëb ne commandant la déedéet dafa am foo jaar damay wax ne ci leeral li ma bëgg a wax rek day wax ne Sénégal li Ibn Khaldun dafa am lu muy wax ne nazariyatul ghalaba day wax ne al maghlub mula'un fi taqlid al ghalib maanaam nit ki dafa am tendance roy kilifaam ki nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi nit ñi dañuy am bëgg-bëgg di ko roy day wax ne Sénégal boo gisee ci titre yi bu njëkk am na jamono agrégé moo xewoon kooku dafa agrégé grammaire kooku dafa agrégé médecine agrégé ndax booba jëwriñ dafa nekkoon xañ na dafa agrégé woon ñuy dem ba mu yàgg administrateur civil xew
administrateur civil principal de classe exceptionnelle nangam yooyu xew xëy tolluwaay la woon. ñuy dem ba mu yàgg avocat xew ak professeur d'économie wala de droit avocat dem ba mu yàgg yooyu soo jàll ñu dem ba mu yàgg ingénieur géologien la nangam yooyu xew xam nga leen bëgg a wax. ñu dem ba mu yàgg nag léegi inspecteur des impôts yu xew inspecteur des impôts de classe exceptionnelle inspecteur du trésor inspecteur du plan waaw yi fi mel noonu damay wax ne même ci bopp yi sax ni ñu koy defaree boo ko seetloo loolu da ci am dafa am ay jamono dañ daan à la brosse di diw kawar yi di ko peñe di kii nangam dem ba mu yàgg nel xew nel dé daa soxla ba mu yàgg sax keer jege xew bàyyi kawar gi mu weex parce que njaatige loolu defoon ñu dem ba mu yàgg nel xew ñu dem ba mu yàgg mbaxana yi Mohamed V yi xew moom la ñuy wax kalo ñu dem ba mu yàgg léegi mbaxana yi ñu lema xew pexe amul ndax njaati kii loolu lay def moo tax ñu ko ciy roy donc li bëgg wax rek nazariyatul ghalaba loolu dafay feeñ ci mbir yu mel nii su fekkee ne murid saadax bi loolu la ci dugal mën naa baax ci wet googu mais bu la ci dugal àdduna bëgg àdduna dugalee rek musiba la. murid bi nag pour mu yéeg ca fa muy war a jëm dafa war a jaar ci loxob sëriñ boo xam ne sëriñ mënu ca ñàkk dafa war a jaar ci loxob sëriñ boo xam ne moo koy tataga moo koy tette di ko wan fi muy jaar. bu njëkk sëriñ bi wan na wax na sëriñ boobu nu muy mel nga xam ne defe naa mas nañ cee waxtaan ci xasitu xoqa nga xam ne wax ne sëriñ bi daanaka day mel ne booba ci njàngale mu rëy mi boppam la doon melal waaye da ko indi ci taswir na gaa yu baax yi nii lañ meloon waaw wax ne gaa yu baax ya dañ daan ami daraja yu kowe te dañ daan fegal am murit lu koy sànq képp ci gaa yu baax yi sëriñ la borom xam-xam la ku ragal yàlla la day yaraate ci ay azkar ak ay xaalaat te dañu nekkoon expert ci feebari xol yi doo am solo sëriñ dëgg da ngay nekk expert ci feebaru xol nga xam ne lépp lu nar a gàllankoor nit mbaa lu ko nar a indi taxe de dañ koy fagal kenn ku nekk ñoom nit ku yiw la dafa ragal yàlla dafa jub dafa tabe fu mu dox fu mu nekk rek ma ngay jàllale ay ndénkaan ak i leeral ak i laaye biir lépp loo xam ne mooy xudur nafs moo nekk ciru bakkan parce que bakkan day gàllankoor wax nañ fi am na nafsul allawaama nafsul amara bi suu nafs boobu la ñuy tàggat boobu ñu àgg ci nafsul al mardiya nafsul mutmainna nafsul radiya loolu lépp ay étape la ay tolluwaay la yoo xam ne dañ ko daan jaarale dikki mu ne nag kilifa yu baax yooyu nag dañoo seen ragal yàlla ci la ñuy jaar di faral ciru bakkan ci nit ki kenn ku nekk ñoom da doon borom xam-xam boo xam ne da nga am xam-xam yu sew yu xóot yoon yàlla dañ ko daan leeral mu leer nañ ci kanam ñëpp rek dañuy jël xolul nit raxas ko mel ni di raxase xol xaj ko li Cheikh Fallou Mbacké dara wax yàlla ne li ñu fi indi mooy xaje ak xajoo rek nit ki da ngay ñëw la nga tax lañ koy ñu xaj la maanaam raxas la fóot la ba nga set ñu xajoo la nag noo am loo bari ba nga mu xajoo la nga nekkee ba say ba nga moom loolu mooy ibtisaaw sa dara wala yaatu dënn wala tasaamu yoo xam ne dafa waxtaane woon nañ ko fii noo mën na mel rek ñu xajoo la defar la mu ne ñooña kenn du toog ak ñoom bu yàgg nga jotaay ba soof la ndax boo toog ak ñoom dañ lay yokk ay taxe dañ lay yokk ay daraja lii ba tey ci téere si Abdoulaye la jógee te xasida gi di ngeen ko ba tàyyi ne ko sëñ bi tekkee wa kullu min jumlati salati zuratabin yakfil murida maridan za riwayati kullu min al qawmi shaykhun alimun wari'un minhum murabbin minhum murabbin bi adkarin wa halaati minhum muraqqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqqin bil ishaaraati ay junji ak i wax ak i xoole ak i dafa lii wax lii da ko daan def kullun xabirun bi adwaa'il qulubi ma'an yakfil muridina anwaa shaqawaati lépp loo xam ne indi taxee di rek dañ la koy dàqal képp ku nekk ñoom kullun karimun taqiyun dafa nekk ñoom dafa tedd ragal yàlla jub tabe kullun karimun taqiyun zuhidan wa saxan yumdul man an nasihata fi kulli al bariyati yamxu bi taqwan xuduudan nafsi jumlatiha ragal yàlla gi la ñuy dindee cërub bakkan ci nit yaayolu man min al mawla saniyaati yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati yamxu an al qalbi raynan qad yudannisuhu maxwa al mugassili an thawbi najasaati ulaika al qawm ne gaa yooyu daal moom laa yusqa jalisuhuma kenn du am malal seen toogaay waaw nu tax yuksibuna muridina saadaati ñoom de ndax murid bu toogoon ñoom dañ lay yokk di la yéegi la jëme kaw kon loolu mooy gars yi li nga xam ne sëriñ bi yéege ci yàlla bi defee rek noonu la war a mel kon noonu la tarbiya bi mënoon dem noonu la tarqee bi doon demee
sëñ bi waxat feneen lu doy waar ci ab sëriñ nga xam ne bu caagee bu dee sëriñ lépp ku jóg nekk ko waaw bu caagee am murid tam ku jóg nekk ko dégg ngeen murid la mu ca wax ñeenti melo yi sëriñ nag fii da ciy wax loo xam ne moo gën a doyate waar nag moom nga xam ne tam ci mbindum sëñ bi lay ko jógee page ñaareelu xët ni ci majmua Cheikh Abdoulaye boobu muy tudd dafa wax ne maa ngi lay xamal ne dafa mel ne booba am ko muy tontu da ko tam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu kon dafa mel ne ko ab lettre bu muy tontu nit te xam ne ñoom seen temps seenoon jàngale la ngeen di jàng ci usul rek dañuy wax al ibra bi umumi lafz la bi xusuus sabab buñ bindee wax jàggeenu contexte ba tax wax ko ne ci wala mais wax ji day walaabal ba toujours bu continuer day mel ne alxuraan xam ngeen ne aaya bu ci nekk wala moo aaya bu ci nekk am na sababu nuzul mais teewul bu loola jàllee itam aaya ba day walaabal ndax charia day am porté am day am ci ñëpp lu jëm waaw moo tax ñu naan al ibra bi umumi lafz la bi xusuus sabab am na sabab bu tax mu wàcc waaye teewul bu jógee acte ko day daw ci ñëpp lii itam ab lettre la bu mbind kenn waaye liñ ci wax day walaabal toujours da caa wax ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu gannaaw loolu dama la bëgg a xamal ne murid sadiq te sëñ baa ngi ciy dellu si bu fekkee ne dafa bëgg jariñu ci sëriñam day yaakaar ne sëriñ bi dafa nekk digganteem ak yàlla sëriñ bi dafay nekk lu nekk digganteem ak yàlla muy jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem daal di gëm nag ne sëriñ bi lu mu ko digal ci ndigalu yàlla la koy def lu mu ko tere itam ci ndigalu yàlla la ko tere lu ko digal dara ci lu ndigalu yàlla lu ko tere dara ci lu ndigalu yàlla képp koo xam nag li nga gëm na nga xam ne njëriñ yëpp da nga ko yor àdduna ak àllaaxira waaye sëriñ boo xam ne nag loolu mooy wàllu taalibe bi day war gëm sëriñ bi xam ne sëriñ bi dafa nekk digganteem ak yàlla lu mu ko digal yàlla ko digal lu mu ko tere yàlla ndax sëriñ bi li sëriñ Saliou Mbacké waxoon rek yoonu murid du yoonu maa ngi dem fekk ma fa du yoonu bu subaa nga demal jiitu ma mu ñëw de nañ ànd dem la dañ ànd dem te ànd gi nag ndigalu yàlla lay teg ak ndigalu ak tere yàlla rek al imtisal bi topp ndigal li bàyyi tere yi ñu li Cheikh Mourtada daan tënk de góorgóorlu ci ndigal yi te moytu tere yi waaw képp mu ngi loolu mu ne ko nag mu ne képp koo xam ne li nga gëm nga ne sëriñ bu la digalee yàlla la ko digal bu la tere yàlla la ko digal ndax digal yàlla la lay waxaat rek ak tere yàlla képp koo xam ne gëm nga ko nii nag da nga am njëriñu àddina ak alaxira waaye sëriñ boo xam ne ne da ngay digle mbaa ngay tere ci sa bànneexu bakkan amoo ci ndigalu yàlla amoo ci ndigalu yàlla te sa bakkan ngay topp rek da ngay réer fa dallun mudall loolu defe naa leer nañ mu ne ci loolu nag laa waxee woon ne wa wajaba taat war na topp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ci laa abi li ma bëgg ñi nga xam ne ñoo jiite diina ji tey ñu mat ñi nga xam ne duñ gis dara ci ñoom lu dul rafet waaw muy texte bu lay waar waaw أما بعد فإن المريد الصادق إذا أراد الانتفاع يعتقد في شيخه أنه واسطة بينه وبين ربه ويمتثل أمره ويجتنب نهيه ويوقن بأن شيخه لا يأمره بشيء إلا بإذن الله تبارك وتعالى وأنه لا ينهاه عن شيء إلا بإذن الله تبارك وتعالى ومن كانت عقيدته هكذا فإنه يحتوي الفوائد في الدنيا والآخرة وكل شيخ يأمر وينهى بغير إذن من الله تبارك وتعالى ومن رسوله عليه الصلاة والسلام ويأمر من جهة نفسه أو ينهى من جهتها فضال مضل دفنا لير nañ li la laaj ci murid sadiq bi keneen murid ak murid li la laaj ci ki ni ab sëriñ la moo tax mu ne nit ñi nga xam ne dañuy topp yonante bi di seet mbooram di ko rafetal yonante boobu nga xam ne moo ma jox li ma bëgg mooy ñi kilifay diine yi nga xam ne dañoo mat te du si ñoom dara lu dul rafet ci loolu ñu ñëw ci at-tarbiya sëñ Fallou ñu gën a tënk rek wala mulazama maanaam taqoo ak yar dama li daan am lu ko jiitu moom mii nit ki daan nekk di ñu koy tàggat muy wéet li ci ëpp daan nekk ci ay xur mbaa mu nekk ci am néegam tëju mbaa mu nekk ci jàkka ja mbaa mu nekk ci fu muy antikaafe du am benn activité économique ngeen baal ma ci waxee ni benn yëngu boo xam ne day yëngal jamono di indi meññet di indi jeexeet day mel dañu daw àdduna sëriñ bi nag li mu indi dafa nekk li may wax sawra suufiya boo xam ne dafa kéemaane ndax du la wax ne da ngay bàyyi alxuraan ya nga daan jàng da nga koy gën a yokk ne ko daan jànge wérd ya nga daan def alxuraan ya nga daan def azkar ya nga daan def mais da nga ko bëri di yëngu nag mais yëngu gi da nga ci jublu am ngërëmul yàlla da nga ci jublu ngërëmul yàlla day mel ne dafa instrumentaliser ngeen baal ma activité économique pour àgg ci yàlla muy lu doy waar loolu kenn fekk ko ci bu njëkk li daan am ku ñaay wax ne suufi nga wala nitu kii nga da ngay usaloo rek sol sa mbubb mu xar nekk sa suruq
dégg nga yaa ngay wér guddi bëccëg guddi gi yëpp da nga koy woor bëccëg gi da nga koy woor bu guddee ngay fanaane naafila waaye daanaka boo lekkee dañ la ko sarax dañ la ko may sëñ bi nag dafa génne loolu ci ñun ndax wax na li ngay liggéeyee bu la taxa loo fii mbaa mu jaay loola mbaa mu bay loola mbaa nga nekk sa menuisier ba mbaa nga nekk ci classe bay jàngale mbaa nga nekk ci avocat ba di lay mbaa nga nekk ci université ba di jàngale mbaa nga nekk ci tailleur ba mbaa nga nekk ci wude ba la ngay liggéey da nga ciy jublu jaamu yàlla loolu moo tax mu tudde ko al xidma bu dëkk xam ngeen ne mustalahaat yi bari woon na al amal mën nañ ko tudde al shughlu mën nañ ko tudde al nashaat waaye sëñ moom al xidma la ko tuddee xidma nag day am maanaam suufi boo xam ne day àggale ci yàlla mu doy waar lu kenn fekkul ba tax dégg nga ba muy man mayal boppam mu ne darajati kaw ni abdullahi xadima abdihi ibni abdillahi damay yëngal damay jaamu yàlla di topp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xidma boobu dégg ngeen ni ko sëriñ Bachir Mbacke radiyallahu firee woon ne ñetti biir rek la salatu sitta bi marxi sitta taatihi batta maa atisaay da ngay day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer di ko julli ci moom juróom benn weer di ko roy nag ngën ji rafet roy xusnul iqtidaa mu ne al ittisaa mooy xusnul iqtidaa da nga koy woowee ngën ji rafet yoon loolu nag la sëñ bi wàcce ci ñun dongo yi nga xam ne ba ngeen ku ne te am na lettre bu ñëw ci kanam boo xam ne dina gën a leeral kenn ku nekk sa situation day wax nit ku nekk xaal nga nit ku nekk cas spécial nga maanaam li benn garab boo ko jëloon fii fi mu ne nga jox ko fukki nit mën naa am kenn ka day faatu kenn ka day gën a wér kenn ka mën naa am day paralysé kenn ka day gumba ndax nit ñi bokkuñu âge yi bokkul poids yi bokkul dégg nga antécédents médicaux yi bokkul kenn ku nekk fa nga bokk ak say bokk tension yi bokkul poids yi bokkul li yëpp bokkul nga xam médecin boo ñëwee di ko seet nga xam yooyu yëpp lay seet dana seet sa poids seet sa âge seet sa tension seet sa yooyu yëpp seet sa glycémie sa suukar sa lépp lay seet pour loolu laa mën a jox garab waaye boo ñëwee ne ñëpp da ngeen a sol ci mel jox leen benn garab ñëpp dañuy faatu moo tax mu ne ko amilu naas bi qadri uqulihim dana ñëw ci kanam moo tax sëñ bi ñu daan liggéeyloo nit ñi bokkuñu ñi di leen di gorloo ñi mu leen di ëwloo ñi mu leen di doy kaamil ñi mu leen di bayloo ñi kenn ku nekk li lay defar da koo xam parce que xabirun bi adwaa'il quluub bi la dafa ne expert ci feebari xol yi ñu baax ñu defar itam loolu lañ xam noonu lañ defaree ba ñoom ñuy defar ba ñuy defaree waaw kon sëñ bi loolu fi nekkoon da ko fee bàyyi waaye indi ci leneen loo xam nag kenn fekku ci mooy ngay def yëngu di yokku réew di yokku àdduna di def développement mais jublu ci jaamu yàlla doo ci jublu dara ci bëgg àdduna doo jublu dara bëgg alal waaye da nga ci jublu ngërëmul yàlla mu tëgg ko ci bayti bi mu wax ca gaa yu baax ya ndax gaa yu baax ya bi mu waxee niñ mel ba noppi seen maandu seen xam-xam seen gëm yàlla seen tabi seen lépp dafa nag ne teex na ñeel na murit bu dëggal boo xam ne daf leen a bëgg mbaa mu di leen liggéeyal mbaa mu di leen joxe addiya kon day mel ne kon gën naa tasaare ñuy jegee yàlla dootu rek ay wird ak ay wird mais bëgg nit ku baax te bëgg dëggu ci yow sax dana la àggale ci yàlla joxe addiya ngir yàlla te addiya ji mën na nekk matière mën naa bañ a nekk matière ndax gis nañ fi addiya yoo xam ne du matière sëriñ Fadlu mi mu ñëw tudd wax na sëriñ bi ne ko ahdaytuha lakum bi ghayri manni ak suñu njureel la ko jox addiya gis nañ fi kilifa bu baax itam nee nañ bi mu jébalu sëriñ bi daf ko ne lu jiitu may jébalu la ma daan jaamu ci yàlla ak daan ko def ci lu baax lépp bu ko yàlla nangoo yool ba jox na la ko addiya du ma tudd kenn waaye su ma junjee rek ngeen xam ko defoon ba may laata may jébbalu ci yow la ma daan def ci lu baax di jaamu yàlla jàng alxuraan ak yow rek ko def lépp bu fekkee yàlla nangu na ko lu ci nangu lépp yool ba jox na la ko addiya te ñu ne sëñ bi ne ko nangul nañ la ko waaye xam nga li nga wax nu mu demee mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko mi ngi mel ne rek nga dem ba ci digg àll nga yor ci ndox lu tollu kubiiru satala nga bëgg caa naan sangu ca fóot ca raxas ca nga taseeg borom géej gu lewet nga ne ko kaay ñu boole mu nangu te raw na ko nga taseeg borom géej gu lewet nga ne ko kaay ñu boole mu nangu kon addi yëpp du nekk matériel bu ñuy joxe rek mën na nekk leen lu maanaam yi parce que sëñ Fallu ak njureel la joxe addi kilifa gu baax li may wax moom jaamu yàlla gën a def yool ba la jox sëñ bi addi sëñ bi ne ko nag wax ko lii bu ko wax kon kooku kenn xamul lu mu doon moo tax ñetti ponkam yooyu nga xam ne ci la teg yoon wi ñetti yi ma wax ne moo xam da nga koy sopp gaa yi baax ya te moom boppam lay wax booba wala ngay joxe addi wala nga koy liggéeyal boo ko defee foog ñetti am ndax joxe dara baa nga koy def bala nga ko am da nga mën a liggéey da ngay liggéey moo tax loolu la ñu tuddee al kasbul xalaal liggéey itam balaa aw yoon da nga koy teg ci xam-xam moo tax al ilmu naafi daal di jëw loolu lépp boo koy def itam bu am tokki yara ko teggin doo am solo moo tax al adabul mardi ñëw mooy ñetti dem yooyu nga xam ne moom itam ci yi taaral yoon yi la bokk li nga xam ne mooy fondement yoon yi ci cëslaal yoon yi ci la bokk gannaaw boo gëmee yàlla nekk mu'min muslim muhsin da ngay am qualité yi nag da ngay yëngu ci al kasbul xalaal mooy da ngay yëngutu ngir mën a faj say aajo da ngay
da ngay bari xam-xam ndax xam-xam ci ngay teg loolu li ngay def ci koy mën a def mu leer mooy al ilmu naafi' ci al adabul mardi da ngay rafet jikko loolu mooy tax yëf yi mat moo tax da ngay dégg ca baytam boobu mu doon ñaan borom bi da ko ne inni ila al ilmi wal a'mali dhu arabin wa li ta'addubi suqhali wa kamilani inni ila al ilmi wal a'mal dhu arabin wa li ta'addubi xam ñett yëpp day ñëw liggéey ak xam-xam bu am njëriñ akub yar mooy jikko ju rafet mu wax ko bu rafet na yàlla nga mot li ma wa kamilani te la may wax ne ñaan la Sëriñ Tuubaa dafa fonk ñaan te ñaan dafa doy waar ñaan dafa garaaw lool nga xam ne da ngay dégg ñu ne mooy muxul ibada mooy yokku jaamu yàlla waaw al imam Shatibi dem da wax ne moom al du'a huwa al ibada moom mooy mën nga wax ne ñaan sax mooy jaamu yàlla si nga gis sëñ bi lu muy def lu ne da koy laytal la ñaan nga xam te ñaan dafa garaaw ndax yàlla ngay sàkku bu def wala mu bañ a def yàlla nag bu defee moom matee lay signé kenn mënu ko dara waaw kon sëriñ bi day boole yarub roo ak yarub jëmm waaw boole ko mu nekk loo xam da koy sëriñ bi day defar dégg ngeen kilifa gu baax nga waxoon ni diw de defar naa ko defe naa suñu maam Balla Fay la waxoon boo ko waaji laajoo ne ko dama jébbalu bëggoon taxoo ak yow nangam mu ne ko taxoo dafa laaj jot te man sama fi sama dafa ñàkk lool waaye dama lay boole ko wax sëñ Balla Fay te Balla Fay defar naa ko mu ne kon ay waaye mam Balla Fay defar naa ko kon sëñ bi day defar nag dafa complet yar lay doon ak gindee taxawaay ak defar waaw defar moom yéen ñëpp xam ngeen lan mooy defar nga xam ne kon sëñ bi taxoo ga lañ daan def ko taxoo nit lam lay won ishaaraat yaag junj yaag yëpp da ko def mu bàyyee ko fi ñëw nag indi leneen loo xam ne kenn fekk ko ci nag mooy da ngay jógee foofu nag dem sol sa costume nekk sa bureau di liggéey waaye yaa ngi jaamu yàlla liggéey ba ngay def ci bureau ba ak jaamu yàlla la nga nekk sa mbaar di tëgg mbaa ngay ñaw mbaa ngay ëw mbaa ngay def looy def mbaa ngay yett loolu lépp ak jaamu yàlla la ndax ngërëmu yàlla nga cay sakku moo tax mu tudd xidma waaw moo tax mu ne inni ilal alimi wal amal gis nga moo tax amal da koo def jamoo waxul benn amal al ilm wal amali du arabin wali ta'addubi suqahali wa kamilani ba noppi indi xasaayid nag xasaayid yoo xam ne da ko def lépp muy jaamu yàlla ba noppi ñaan ko xam nga li tax mu doy waar mooy da koy def xasida yi di ko def ba noppi mu ñaan nag xasida yi di ko def wajal xurufi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada te sëñ bi wax naa leen ne lu mu ñaan rek yàlla def na ko ndax nee na wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an yi te nit ki doo ñaan loo bëggut kon buy ñaan arafam yëpp nekk jaamu yàlla mooy nekk na ko noppi ndax lu mu bëgg ci yàlla day ñëw ci saasi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an yi ci saasa kon nag bu ne yàlla nga def sama araf yi te gis nga jëqat ci wax ji waxul sama xasaayid yi sama araf yi la wax ndax bind lu dul ay xasaayid nasr baa ngi fi donc moo tax pour lépp ànd ci rek moo tax wajal xuruf yi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada wajal xuruf yi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaqudu amali al amalu salih nga xam ne ñu baax ñëpp loolu ñu bëgg muy ñaan arafam yi mu gën ko kowe wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr nga xam ne borom xam-xam ba dañuy wax ne bu ci yàlla yemoon rek doy na dénkaane alxuraan muy ñaan nag arafam yi gën ko kowe kon gën na koo kowe ndax lu mu ñaan yàlla def ko kon damay wax ne xasida yi li muy am solo li muy kiimaan kenn mooy sëñ bi da ci boole di ko ñaan na jëmmi xasida gi day defar moom ci boppam waaye sëñ ñaan muy defar waaw ko defee loolu day bokk ci tarbiya bi nga xam ne mën nga cee yëg te doo am mulaasama da ngay nekk ci xasida genn ko jàppale sellal ko da nga dem ba dana yóbbu foo xam ne da ngay gis yoo xam ne alhamdulilah rabbil alamin loolu secret bu sëñ bi def ci yëf la te it waxoon na ne ila tawaalifi yaquudu llahu asrara la ilaha illa allah loolu fi la mbir mu yem ndax la ilaha illa allah mooy ismullahi al-azam bi gën a koy yëpp secret yi loolu nag def na ko ci sama xasida yi kon xasida yi day yéegi xasida yi day defar xasida yi day tarbiya day tarqiya day tasir day def loolu lépp te mën naa bañ a ànd ko mulazama jël ci génn rek nga sellal ko te yàlla tax ngay def te sëñ bi sax am na fu mu ko bindee bi muy classifier mbind yi xam nga wax na ne li mu bind gannaaw géej gi ak li mu bind ci géej gi li mu bind lu jiitu géej gi ak li mu bind ci géej gi ak li mu bind gannaaw géej gi mu ne li mu bind lu jiitu géej gi ci li mu waxee moom yàlla nangu na ko sax ay waxin la li mu bind ci géej gi digganteem ak yàlla ak yonente bi la ay mun naa jaa ki digganteem ak boromam ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam li mu bind gannaaw géej gi nag moo gën lu dul alxuraan ak xadiis te dina ñëw ci fu ma ci vraiment daaneel li mu bind gannaaw géej gi mu ne soo koy jàng yéeneel loo bëgg rek kon loolu defe naa ne wax ja leer la kon loolu lépp nag mu boole koog nga teg ko ci kaw alquran parce que texte bi jiital na nga xam ne mooy lépp mooy alquran bu noppi nag mbind mi door a ñëw ak wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi alhaadi wa nafsi bihi zakka
sa téere bi mooy sama jinneem waaw mooy sama xarit mu may defal moo may wéttal yàlla ci la ma gindee ci la defar sama bakkan boobu ba fi mu àgg ma àgg fa daal ne wa man araada al qurba min rabbil wara falyatluban shaykhan wa yatlu suwara ku bëgg ak am jege sa borom da ngay wut sëriñ bi ñu wax sëriñ matub sëriñ tax ñu wax te ngay jàng saara yi ngay jëfe ndigalu sëriñ boobu boo ko defee rek fa nga bëgg àgg da nga fa àgg jàng alxuraan ci boppam day njariñ day jàng ko koy jàng doo koy yëkkati ba àjjana ndax xam-xam yépp day mel ne ay ndàmb la ñuy làq ci biir alxuraan yàlla def ko ci biir na ngeen sax nag ci intaar amri rabbi bi amri cheikhin waasilin murabbi da ngeen sax ci di jëfandikoo ndigalu suñu borom ci ndigalul sëriñ bu àgg ci yàlla tey àggal ci yàlla tey yaraate sëriñ buy àgg ci yàlla tey àggale ci yàlla kon nga xam ne kon mulazama bi ñu doon laaj ndax mulazama ak muridiya day mel ne sëriñ bi def na loo xam ne mën ngaa yëg te doon am mulazama ndax moom dafa fàggu lépp li sëriñ mu taxaa dema sëriñ Tuubaa fàggu na lépp la fi nekkoon da ko fay bàyyi mu baax lool alxuraan askar yi artisal yaa ngi yëpp waaye mu indi loo xam ne léegi day defar indi nation xidma boo xam ne léegi da ngay du ma wax ne nazar yi la sax waaye yëngu la boo xam ne rek kenn xamul lu mu doon da ngay def li ngay def yàlla tax nga koy def yëngu ngay def te yàlla tax nga yëngu dañ ne am na ku ma sa ñëw ci moom ndekool jébbalu mu toog ba mu yàgg am na ko sëñ bi laaj ñu ko indil ma nangam mu jël ko rek ñëw indi ko nee na mu ne ko ndax fas nga ci dara bi ñu koy indi mu ne ko ndax jërëjëf fas dara mu ne ko kon yow mën ngaa yeewu ko fii de loo fi def da nga cee fas dara du fi nen jox ma sa télé rek boo koy da nga cee war a fas dara waaw ubbi ma buntu bi boo koy fas da nga cee war a fas dara waaye du am nen loolu lépp ne moo tax mooy amaar yi mu tuddee radiyallahu ta'ala anhu kon sëñ bi ba dañoo bëgg a daaneel ndax kër gi fi ngi bëgg a num toyti dañuy daaneel rek ci ab lettre boo xam ne ba tey ci Sëñ Abdou Lahad la jógee de bañ moo Sëñ Abdou Lahad bi page 143 téeméer rek ñeent fukk ak ñett sëriñ bi mooy wax ne yonent bee ko digal dénk nga xam ne day wax ne yonent bi moo ko digal ngeen dégg li ko yonent bi digal ak ni mu ci tënkee li muy doxale mu ne gannaaw bu mu sol seytaane bu def julli ci yonent bi alayhi salaam sant yàlla dane ni ma ko digalee maanaam ni ma ko digalee maanaam day mel ne kon yonent bi da ko sol maanaama mu wax ji moom waaw ne da ko ne yaa Ahmad léegi ni mu tax yaa Ahmadu maa ngi lay digal ngay jàng téere yi fi nekkoon téere yi nga xam ne amoon nañ fi te yàlla dox mu dox ba ak si yow ndax mu bañ a sànku ndax xam-xam bañ a sànku ndax fi ñu tollu kat nit xam-xam yi ñi ngi bëgg a jeex xam-xam ngi bëgg a tumranke te na nga def li nga bind sama digg ak yow li nga bind sa digg ak yàlla ak sama digg ak yow nga def ko muy say seede ne yow jaamu yàlla nga soppeeb yàlla nga xaritu yàlla nga sama liggéeykat nga sama soppe nga sama xarit nga téere yi mu ne ko na téere yi seede loolu li nga bind ci yàlla ak li nga bind ci beneen mu ne bu loolu passé bu loolu jeex na bu bindaat dara ndax loolu nga bind li ma doon wax sànq mi ngi ñëw moo gënal yàlla ci loolu alxuraan ak moo gënal yàlla gënal ma man Muhammad ci loolu alxuraan ak xadiis lu dul alxuraan ak xadiis rek bind Sëñ Tuubaa ma gënal mu ne ko nag na nga yëngu ci yar ñi ngay ñi dund ak yow kon boobu mulazama amoon na bil tadris wala iqra ñi nga xam ne nga taxaw yow nekk yow ngeen dund noonu na ngeen jàngale ci ngeen yar ci jàng ak leeral ak bijjanti nga yar leen ci yitte ju koy kenn ku nekk nag nga yar ko ci lim yeyoo kenn ku nekk sa kaagal bi la ko kullu rabbi kullu wahid minhum bima yaliqu bihi wa qad allamaka Allahu biya bima fi qulubil alamin man yonent bi tax na yàlla xamal la li ci xol bindi fi loolu nag beneen mbir la radiyallahu anhu na nga yar nit ñi jëflante la ñoom kenn ko nekk ci ay xelam fa amiluhum bi qadri aqulihim wa anzil kulla wahid minhum manzilatahu kenn ku nekk wàcc ko wàcc waaye ndax nit ñi bokkuñu fa hadihi wasiyatun minni ilayk lii nag am dégg la boo xam ne man maa la ko baaxee mu daal cee teg nag Sëñ Tuubaa ci njàngale mu rëy wasiye boobu sëñ bi wax ne naa bàyyi bind jubluwu ci tasaare sharia ak xaqiqa mu ne tasaare sharia ak xaqiqa moom bàyyi ko dafa araam maanaam xanaa leen kay la doon wax waaye tasaare sharia tasaare xaqiqa kenn du ko bàyyi mu bàyyi ko dafa araam waaye li ci yéemi rek mooy waxi yonante bi mooy waxi Sëñ Tuubaa firi ko ba noppi signé ci suuf nag Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibullah muy lu doy waar loo xam ne mën na ci jàng lu bare bare yonente bee ma digal yonente bi nee na ma nangam bu nekk nag mu firi wax yonente bi
nga xool ni mu ko leeralee ak méthode bi muy doxalee ni ko yonent bi diggalee na nga jàngal na nga yar ñi nekk ak yow ñi ngay dunóoru alladina ashatahum na nga leen yar ci yitte kenn ku nekk na nga seet la yooyu ci moom nga yare ko de ndax yàlla xamal na la ci man xamal na la li ci xoli bindee fi te kenn ku nekk nga wàccee ko wàccuwaayam ndax lii daal mooy sama ndénkaane boo xam ne moom laa leen dégg waaye nag bàyyi mbind mi jubluwuma ci tasaare xaqiqa ak sharia tasaare xaqiqa ak sharia moom kenn du ko bàyyi. kon nag sëñ Fallou nga wax daanaka sëriñ Ba ngoog ci gàttal tab ji xaw naa doy waar waaye rek dañ doon jéem di xam ne rek sëriñ bi dafa boole yar indi méthode boo xam ne kenn mësu ko indi gis-gis boo xam ne dafa leer tey njëriñ guddi ak alaxira xam ne kenn ku nekk kaa bu nekk dañ ko war a traité à part faj ko defar ko bu yàggee mbooloo mépp boo ko defaroo kenn ku nekk rek dañ lay jëflante ak yow ci li nga àttan ndax kenn ku nekk rek cas spécial nga kon loolu rek kon ñu daan wax tawi lana umrana sahi lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa yàllaahu ñuy ñaan yàlla def jàmm yàlla def mucc yàlla nangul ñu lu ci jub nag ci yàlla la lu ci dëgg ñu xam ne suñu néew xam-xam ak lam nañu taq waaye bëggoon nañoo wax lu leer ñuy ñaan ñu fekki ko at yu bari lool di sant nag waa Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi ngeen ñu boole ndax liggéey bu Sëriñ Tuubaa moom ku la ca boole rek yéene na la yow yàlla ñu ko fekk at yu bari lool rek Cheikh Ahmadou Mountakha yàgg fi ñun dongo yëpp ñu yàgg fi tam nag ànd ko wér ak xéewal ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ñu fekk ko te ànd ko moom te am luñ ca def te def doon ca dara ci barkeb Sëriñ Tuubaa wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin macha allah jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mamoun ci waxtaan wi day wax sax ci bind bi nga xam ne joxaan nga ñu ko tey mu am solo lool tomb bi ñu fàttali ne moo doon dëgg ak murit ak ay cëslaayam ni mu ko xamle woon ci xutba bi rek ci ni mu ko bëggee woon a jooxee defe naa ne jooxee na ko noonu indil nañu ci yu am solo yoo xam ne ci ak njàlbeen rek tënk bu gàtt mbala maa jox Sëriñ Afiya bu ko defee moom mooy def taaliq ci ni mu déggee ak ni mu jàngate waxtaanu Cheikh Mouhamadou Mamoun waaye sëñ bi ci njàlbeenu waxtaan wi bi muy wone xam le ak murit mooy lan ak dëgg ak murit ak ay cislaayam taxaw na bu baax a baax ci bataaxel boobu nga xam ne borom Ndar moo ko yónnee woon sëriñ bi doon ko ci laaj lu mat fukki laaj ak juróom-ñett te yooyu yëpp mu ñëw ci te ni mu ko waxee rek laaj yooyu am na ci leer ci yi nga xam ne da cee aju ci saanal yoon wi ak ay cislaayam yaakaar naa bu ñu ko delloo ci xadisu Jibril boobu mu tudd dana ci leer nañ waaye Cheikh Amadou Mamoun ci njëlbéenu waxtaanam andi na ab xamle ci kan mooy murit ci loo xam ne moom ndekete fekkoon na mu tàmbali woon ci gëstu kon daan na ko bàyyi xel maanaam joxoon na ko solo te mooy ni mu ko tënkee wax ne murit mooy koo xam ne bala ngaa doon murit da ngay doon ab jullit bu gëm yàlla ba noppi nangul sëriñ bi ni ko yàlla def ni yàlla def Sëriñ Tuubaa neex la ba noppi nga jaayante nag teg ci yooyu yaakaar naa lu leer la waaye mu xamle it ni sëriñ bi xamlee boppam mu tënk ko ci benn këyit wala benn texte boo xam ne mbind mu tedd moo xam ne Cheikh Xalif bopp moo ko bind ci loxoom bu tedd ba xamle ci moom fi mu ne ak ki mu doon muy loo xam ne am na baydu daanaka tënk lépp rek te mu ngi ci biir texte bi mooy fi mu waxee da darajati kaw ni ya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi mu soog ca mu jógee ci nag leeral lan mooy meloy murid saadiq loolu itam defe naa du ma ko sori ndax ñeent yooyu mu tudd rek te sëriñ bi leeral ko ne mooy maanaam meloy ki nga xam ne mooy murid saadiq dëgg-dëgg waaye mu wax lu am solo ne bari na kuy woote woo ak murid wala ñi nga xam ne dañuy woote woo ak murid saadiq xëy na mën nañ leen a séddale ñaari xaaj koo xam ne xëy na moom dafa xemmem daraja ji gis na ne moom murid saadiq daal lu màgg fa yàlla la daraja ju kawe la joo xam ne mën na si amee lu bare bari suñu borom mu di ko mébét nga xam ne da koo bëgg rek kooku bu góorgóorloo xëy na yàlla mën na koo def waaye am na koo xam ne moom mooy safaan ba moom bëgg daraja ak bëgg àddina moo tax muy woote woo ak murid saadiq yooyu yëpp ñëw na ci wane na it ni Cheikhul Khadim révolutionné ci wàllu maanaam tarbiya yi mu fi fekkoon di ay usul wala di ay mabadi wala di ay sawaabit yoo xam ne nag jekk nit ñu baax nga dañu ko daan jëfandikoo di yar mu téye yooya ba noppi nag daal di nag maanaam révolutionné te mooy andi yeneen nag yu bees yoo xam ne
mën na su ko tudde yu bees ndax xëy na ko indi waaye buñ ko delloowaatee ci dëgg cosaan la day am cëslaay ci diine ci alxuraan ak sunna loolu andi na ci foqal bu kaaw ni mu ci leeralee doxinu murid yeeg ak dëgg meloy sëriñ bu mat sëriñ dëgg ñëw na ci tarbiya ruhiya ak taqoo ni mu ko waxee woon nga xam ne mënta ñàkk ndax boo nee ab murid rek mooy koo xam te dañ koy wommat war ko jëmale ci borom kon faaw dañ koy waajal ci di ko tarbiya ak di ko defar ko te defar dafa laaj taqoo ni ko Cheikh Khadim waxee woon bu ko defee daal du ma guddal ci commentaire damay bàyyi sa ñaafee Ahmad Niang moom tombama boo xam ne yaakaar naa jekk na ko bu baax a baax sëñ Assane maa ngi fàttali ko defe naa ci wàccaayu màggal yi am na jotaay buñ ci amaloon boo xam ne même tomb bi la sëñ Afi mi moo ko doon waxtaane mu amoon solo lool kon sëñ Afi dañ lay jox kàddu gi rek nga andil ñu ni nga déggee wala boog li nga dégg ci waxtaanu Cheikh Mouhamadul Mamoun suñu kilifa gu baax gi insha Allah bala ñoo tëj. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. maa ngi nuyoo bu baax nuyoo bu tedd bu sell di ci jiital suñu kilifa yi fi teew rawatina suñu kilifa gi nga xam ne moo ñu doon defal waxtaan muy Cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Cheikh Mouhamadul Fadl di wax ne waxtaan wi day dafa xam-xame waaye murite waaye neex buñ ko doon melal mën nañoo wax ne rek dafa joxe benn cours magistral ku taxaw ci kanam ñoo xam ne ña nga ci daara ju kawe ja nekk seen jàngalekat di leen jàngal lépp lu aju ci tomb bi mën nañu wax ne dikk na ci waxtaan wi. li ma ci bàyyiloo xel li nga xam ne bàyyiloo na sama xel li ci jëkk mooy bi muy dallu ci tonti sëriñ bi yi mu doon tontu kilifa tubaab boobu ku ko doon laaj dafa wane ne rek moom lii ñu koy laaj mooy tariqatul muridin la ko doon laaj te loolu mooy tasawuf la tubaab bi doon laaj tasawuf bii sëriñ bi nekk la ca aju lépp ci lu mu bëgg a xam moom la ko doon laaj sëriñ bi tontu na ko ca tontu la gën a yàlla ci bu xamoon na muy laajee xamal na ko ne li am solo mooy du ay jëmm waaye ay cosaan maa li jëmm li tënk jëmm moo ëpp solo kon ngay laaj kan moo sos yoonu murit lépp solo mooy nga xam lan mooy cosaani yoonu murit mooy gëm yàlla goo teg ci xam jaamu yàlla goo teg ci xam ak tasawuf maanaam ak taalibe koo teg ci ak xam xamal ko ne ko kon loolu boo ko seetee dëgg-dëgg mooy lislaam rek kon dëgg-dëggi tasawuf mooy dëgg-dëggi lislaam ba tax na mën nga ne taarixu tasawuf mooy taarixu lislaam waa tasawuf mooy jullit dëgg-dëgg yi sellal waaw kon loolu mooy tasawuf daal xamal na ko tasawuf it nag na mu ne lañ ci dëgg-dëggam kon moom
ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tàmbalee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabam ñoo jëkk a dund tasawuf ginnaaw bi dem na ba yàgg mu mel ni lu xaw a tumuraanke ay góor yàlla dikk yeesal ko dundalaat ko ba mu dund ba tasaaroowaat mu demaat ba ràppaat ci jamonoom bi mu ñëwee mu fekk ci ay kilifa yu mu jàppoon ne ñooy dëgg-dëggi sëriñ yamati sëriñ waaye ba mu demee ba ca biir gis naa ne lam bëggoon lam jàppoon bokkut ak la am waaw mu daal di leen di bàyyi am fu boroomam jaar ak moom balam doon soxla ci ñim jamonoonteel yàlla joxal ko boppam jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy mbooti wér di ya jiitu woon tam ko doon jël ci ay nit am ci ñoom lu yaakaaroon ba mu demee ci géej gi bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàgg gi mu ko yàgg a liggéeyal ci barke yonent bi tax na sallallahu alayhi wa sallam joxal ko boppam ñetti wér di jox goo xam ne jaarul ci kenn mu daal nekk yeesalkat bopp tasawuf loolu bokk na ci li ñu mën a jariñoo bu baax ci waxtaan wi la ca toppaat mooy dëggi tasawuf ci biir tontu yi sëriñ bi xamal nañu ne mi ngi yam ci bi mu fi jógee moom bi mu ko laajee ne ko ñan ñoo des ci yoon woowu dëgg nee na ko fii nu koy waxee nii amul kenn ku des ci woowu yoon dëgg maanaam genn kilifa goo xam ne mat na sëkk la ñuy tuddee suufi yu desatul ci kaw suuf bàyyi xel ci ne wax ji sëriñ maa ngi ko wax ci Hamsa Sin mooy ci atam mu mujj at ma ca topp ay fan la ca am rek daal di dëkkaale ak boroomam mooy kon dëggi tasawuf moo ko fi mujj jëmmal ca na mu mate ci biir loolu sëriñ Mouhamadou Mamoun xamal nañu ne dëgg tasawuf jooy tax ñuy wax ba tax nit naan murid saadiq du lu yomb ba tax na moom jàpp na ñu bari ci ñi koy wax fi mu nekk nii benn nit di ko wax ngir bëgg koo doon mbaa mu di ko wax ngir bëgg ko daraja woo kon lu tumalante la ci jamono jii loolu nag mooy yóbbu ci benn dénkaane boo xam ne benn ay tontu yu sëriñ bi tontu woon kenn ku ko doon laaj muy sëriñ Mor Fallou Sëy laaj ko ay laaj yu bari yu aju ci suluk ak tariq ak lu aju ci jëm boppam ci boppam sëriñ bi ne ko yow lii ngay laaj nii ay suluk ak ay tariqa ak ay yii ngay wax nii li gënoon a yàlla ci yow mooy nga laaj ma lan mooy liimaan ak lan mooy lislaam ak lan mooy listaan ci ni ko téere yi jàngalee ndax lii ngay laaj de xet ga képp xëeñut ñu bari ci jamono ji daal koy wax ay wax tontu ba nag daal ni ko nag li leen yàlla digal wax jooje ñun ñëpp ñoo dugg ca biir ñun ñi nga xam ñëpp dañoo dikk fekk dëgg tasawuf la mu laaj ak la mu doon bu ñu ko nattee ci li ñu nekk ñun ak li ñuy woote woo day soree lool mu ne ko yéen li leen yàlla digal leen seen borom digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal leen ko ma digal leen ko mooy atamassuku bi zahiri ash-shari'ati wa hiya as-sunnatu warra mooy ngeen jàpp ci liy feeñ ci sharia maanaam li diine ji daal li diine ji santaane nga xam ne boo yëngutu yi nga xam ne moom la diine digle te ku koy def ñu mën laa gis ne yow mii ab jullit nga te loolu la ñu tuddee sunna ngeen tënku ca jàng téere yi xam-xam yi nga xam ne moo jàngale tawxiid gëm yàlla ni ngeen ko war a gëmee jàng téere fiq yi jàngale ni ñu jaamu yàlla te teg ko ci xam-xam booba
jàng téere tasawuf yi xamle ni nit ki def ba mën a sellal ay jëfam mën a mucc ci jàngoro yi xol yu ëpp yi ngeen di ko jëfe kon loolu bokk na ci li ñu kii kon loolu dañuy bëgg a wane ne kon lu bare ci lu nit di wax ci làmmiñam baa mu di ko feeñal ci melaw kawam baa mu di ko woote woo bokkut ak la nga xam ne mooy dëgg-dëgg yi tasawuf te dëgg-dëgg tasawuf rek mooy tarixatul muridin te loolu sëriñ bi ñëwoon doon ko yeesal nga xam ne loolu mën nañoo wax rek ne kon bayit yi nga xam ne yu ñu ci fekkoon la waaye mel na di sëriñ bi ñëwee mag ñi doon nañ ko joxlante ci seen biir loolu mën nañ cee bàyyi xel mooy laysa tasawufu lubsa suufi tarqauhu wala buka in ganna almugannuuna wala tirabun wala raqsun wala tarabun wala siyaaxun ka an qad sita majnuuna bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa alxaq walqur'ana wa diina wa an tura xaashian lillahi muktaiban ala dunubika tuula dahri mazuna nee na tasawuf wala ak taalibe du sol doonul ne da ngay sol ay yére dab raaxe wala yére yu rëy wala yoo xam daal ku la sël rek ne waajaanga bu bi itam foo déggee ñuy wax ci sëriñ bi nga yuuxu di xalaañu mel ni dof du nekk di baj-baji wala ngay fecc wala ngay sigare mooy bëgg mu ëpp ba mënatoo téye sa bopp nee na yooyu du doonu ne mooy tasawuf doonu ne moo di ak taalibe tasawuf dëgg daal wala ak taalibe dëgg daal mooy nga sell sa xol sell say jikko sell say jëf sell say wax sell dara luy nëx wala safaan wala gàkk deesu ko gis ci yow nga topp nag dëgg wax nga xam lan mooy dëgg nga nekk ca jàng alquran te di ko jëfe tënku ci diine lu yàlla digle nga di ko def lu mu tere nga ba ko ragal yàlla tiit ci sa bopp xam ne yaa ngi ci tartar yaa ngi ci lu wóor a di ndax xamoo fooy mujj kon lii daal bokk na ci li nga xam ne bokk na mën nañu ko jàng ci wax ji xam naa ne waxtu yi tënk nañu waaye loolu rek xëy na moom lañ ci bëggoon a bàyyi lu xel asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Afia def naa ñambaas bi am na ci solo lool taalim wax dëgg baax am na solo te bari na lu bari lu ci leer xëy na waxtu wee xat rek nekkoon sax doon nga gën a xuus ci gën a joxe lu gën a am solo ci bind bi bala ñoo jeexal nag naa ñu xam le ne lii ñu doon waxtaane tomb bi yaakaar naa bi ñuy tàmbali waxtaan yi waxoon nañ ne solo si foo ko takk wees na ko yaakaar naa ko diglu Cheikh Amadou Mamoun li mu leeral si ñaafe li mu leeral da nga xam ne kon ak murid du caagee nag yow yaay toog rek xalaat ko nu mu la neexee waaye Serigne Touba mi nga xam ne moom moo woote ak murid moo jàngale ak murid ndax Cheikh Amadou Mamoun li mu fi wax lépp lu ci ëpp boo ko xoolee mbindum Serigne bi la day andi mbindum Serigne bi ba noppi da nga commenté ko maanaam saraa ko si ñaafe itam noonu murid yi nga xam ne ñoom la Serigne bi defaroon itam niñ meloon yaakaar naa ne ku dellu ci mbindi lenn ci mag ñi ci lu gaaw rek da nga xam ne ñooña rek ñooy ma dëgg murid ya nga xam ne maanaam kenn ku ne ñooñu daal ñooy seetu yi nga xam ne ci lañ war a xool suñu bopp ñun sëñ Xaadima Jaxate Kala ba muy melal maanaam taalibe Sëñ Tuubaa yi dëgg-dëgg melal na leen ci anam goo xam ne da nga xam ne ñi ay nit yàlla lañ yoo xam ne daray àddina nekkutoon ci ñoom ci xasidaam googu nga xam ne bi nga ko tàmbalee mu rabbaw na mooy ñoo xam ne dañ leen a defar dañ leen a tarbiya ba seen bët yi du ñu siggi mukk di xool ci kaw seeni baat fu ñu toll dañ koy suufeel ba boo leen gisee sax te xamoo ñii ñum doon da ngay jàpp ne dañoo maanaam wéradi soxla ay docteur di leen faj wala ay miskin yoo xam ne seen yitte mooy ñu jox leen ay sarax wala yu mel noonu ngay nga koy toppee ba xasida gi jeex boo demee ci bindu sëñ Cheikh Ibrahima ci al-Mashari yi mooy tam noonu la leen melale
ruhbaanu laylin masaabihu zalaami lahum fi subhi wal musi adkaarun awraadu ba mu jeex suñ mbàkk bi su noonu kon ñooñu ñooy saarix yi nga xam ne ku bëgg a xam ba xam ndax yow sag murit ngay woote woo wér na wala wérut jëlal sa bopp nga natt ko ci ñooña xëy na am na tomb boo xam ne xataay bee tax suñu bi jotu cee xuus mooy yi nga xam ne dafa dugg ci murit gi ak yi nga xam ne xëy na waru ci yi nga xam ne da ciy dugg te waru cee dugg yooyu nag jàpp naa ne ci biir waxtaan bi sax leer ndax lépp loo xam ne bu bokkul ak li Sëñ Tuubaa jàngale te li mu jàngale leeral lañ ko fi loola ku ko bëgg boole ci yoon wi yow yaa ko ci bëgg boole ngir sa bopp waaye loolu moom bokk ci waaw lépp luy xeetu bidaag lu mën a doon kon jàpp naa ne yoon yi moom yoonu diine la yoonu lislaam la boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa ñu yeesal li nga xam ne rek moo fi nekkoon donte nag dolli na loo xam ne ci ak maanaam loolu suñu maamun doon wax muy xeetu maanaam istisna bi ko yàlla defal muy xëy na maanaam exception bi nga xam ne bari na yu ko yàlla xamal yoo xam ne xëy na xamulu ko woon ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ba mu indi yoo xam ne tey jii mi ngi nekk njariñ ci ñun ñëpp loolu rek bokk yi mooy li nga xam ne mu laa ci bëggoon a dolli xëy na day xaw a lundumal sax li sëñ Mahamoud doon waxtaane ak sëñ Afe waaye ñu fàttali ne suba ak jàmm insha allahu taala danañ fi dajawaat bu neexee yàlla waxtaane tom bu am solo boo xam ne mi ngi jëm ci fàggu lu lew ndax mooy alal ju lewut ak lor yi nga xam ne am na ko ci nit ki ak ci askan wi ki koy def mooy sëñ Moustapha Diop Ndar ñu jeexal kon rek ci sant mboolem ak it ñu fàttali leen bala ñoo ñëw ci sant ñi nga xam ne ñoo doon toxal kàddu yeeg image yi fàttali leen ne képp ko xam ne am nga laaj boo bëgg a laaj ci sa mbirum diine mën nga woote ci numéro WhatsApp bi dafa na WhatsApp la am na ko muy 78 689 28 28 78 689 28 28 yi di sant bu baax a baax li nga xam ne mooy chaîne daayira Moukhaddamatoul Khidma di MKTV ak mboolem rajo yi ak télévision yi ak canal yi ak site internet yi nga xam ne support yi nga xam ne ñoo aju ci ñooy ñëw di jàppale daayira bi ci liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax baax di leen gërëm ñaan Yàlla nangul ñu wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh